alhamdulillah na nga def ñing lay ziar yalla yalla nangu ziar mangi fi ya ci jam alhamdulillah alors ñu bëggoon xam tour bi ak centre bi wa man mangi tuddu aïssatou diouf dëkk parcelle unité 20 fan nga joggé unité 20 unité 20 la dëkk da nga am crèche ma am crèche lan moy sa téway way parce que zone là c'est ANC bi la bokk ci ANC ANC bi la bokk ANC Moussa Sy jappale zone yu bokk ci ISA ñun jeune wa parcelle unité 20 dañu ñëw pour jappale ISA ci liggéey bu muy def ndax rafet na nice na ma sha Allah parce que ñong fi avec Moussa Sy parce que limi liggé rafet na ma sha Allah motax ñun jeune parce yépp and sur terre and pour liggé Moussa Sy c'est vrai que li ciossan la pour gindi wat xalé yi affaire yoy non mais pour jappalé jeune unité 20 yépp ñu mëna bolo and nek ci ginnaw Moussa Sy parce que limi liggé rafet na ok limi liggé rafet na kon mu mel ni yeen ci tanku Moussa Sy parce que liggéey kat la liggéey kat moom dañuy topp ci ginnaawam liggéey ndax dafa bëgg réew mu jëm kanam ok loolu moo ñu fi teewal waa bu baax a baax seen incha allah te day gagné parcelle incha allah rabbi wa initiation bu rafet la bu baax parce que légui comme ndaw légui xalé yi ndaw yi xamuñu lu bari donc da fay jaadu chaque année do jël ay xalé wol len ciossan parce que xalé yu bari xamatuñu ciossan lan moy ciossan le fait que nga jël len dugal len ci cœur jëlen xamal lu bari bari ci sen mami ci nan lañ wara nekké suñu maggé da fay bax ñu délo ci xalé yi pour ñu xam lu bari bari instant yi jamono ji xalé yi xamatuñu lu bari bari té li dé tax ñu xam lu bari bari té day yokku sen xam xam surtout tamit merci beaucoup